bi ñuy wax Pape Mamadou Seck ma koy wax Macky Sall ko rey ba pare niñ koy habillé ñoom daal dañ ñu wax ñoo jàpp doomu jàmbur sosal ko créer ay dossier seen procureur bii nga xam ne li ma wax démb rek laay waxaat léegi li tax ñu teg ko fi xam nañ ko lii diggante ak Macky Sall depuis Kaolack ba Fatick ba fii xam